ومن سيئات أعمالنا إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله بالغمة. أصلي وأسلم على هذا النبي الأمي، أصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، mbokki jullit ñi gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant yàlla mi nga xam ne mu ngi wax ci alquran mu ne وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. يلا يواتي القرآن نين جكلانتي ci jëf ay jëf yoo xam ne dana waral njëggal seen borom, waaye jëf yooyu nga xam ne dana waral ngeen am aljana goo xam ne yaatuwaayam mooy asamaan ak suuf. ñu ne yàlla aljana jooju kan moo ko moom? mu ne ñi nga xam ne ñoo doon ragal yàlla. ñu ne ko yàlla ñooñ ñooy ñan? mu ne mooy ñi nga xam ne waxtu buñ demee ba koomal dañuy dundale ci seeni alal, waaye buñ demee ba ñàkk sax ba nekk ci soxlawo ba nekk ci pauvreté sax teewul li ñu am danañ ko bokk ak ñi nga xam ne ñoom ñoo leen tene. mu ne ñu ne ko ak ñaan? mu ne wal kaazimiina al ghayza, ñi nga xam ne waxtu buñ demee ba mer dañuy nëbbu seen mer, dañuy mën a tënk seen mer ba nga xam ne duñ def lu ñu war te def. tënk mer googu nag tey ci loolu lañ fas yéene jagleel xutba gi. mer googu nag dafa nekk loo xam ne yëg-yëg la buy nekk ci doomu aadama, waaye yëg-yëg la boo xam ne bis bu nekkee ci doomu aadama bi lu mu fa def jamono jooju rek bu paree da koy rëccu, maanaam yëfi dof rek lay def. kon loolu war nañ kaa moytu. yàlla muy wax ci alquran wal kaazimiina al ghayza wal aafiina an innaas, ñi nga xam ne waxtu buñ demee ba mer rek dañuy nëbbu seen mer, maanaam seen mer du tax ñi def mbir yoo xamante ni dafay jéggi dayo. waaye ñi nga xam ne waxtu bu leen nit ñi tooñee, dégg nga bañ yëg ne nit ñi tooñ nañ leen, nit ñi di nga koy fajee mooy dañuy jéggalaate. mu ne dëgg-dëgg yàlla bëgg na ñi nga xam ne ñooy rafetal. ay jooju am na ku ñuy wax Ali ibnul Husayn, dafa musoon a am benn jaam bu jigéen boo xam ne da koy liggéeyal. benn jour mu koy sottil pour mu jàpp, ba mu koy sottil pour mu jàpp, jaam bi daal di xëpp li nga xam ne mooy satala bi ak baraade bi yëpp mu daal di koy xëpp ci kawam, daal di koy gaañ sax ci jë. te Ali ibnul Husayn sëtu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. ba mu ko defee loolu ba gaañ ko ci kanam, Ali ibnul Husayn ba mu sëggee dafa siggi xool jaam bi. ba mu ko siggee xool jaam bi yaakaar ne tey la adduna di tukki. ku toll ni sëtu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam man ma koy xellil fexe ba baraada bi daal di daanu ci kanamam ba kanamam ji gaañu nii, mu daal di koy wax ne ko sa borom de mi ngi wax ci alquran ne wal kaazimiina al ghayza, ñi nga xam ne waxtu buñ demee ba mer dañuy nëbbu seeni mer. Ali ibnul Husayn ne ko nëbbu naa sama mer. mu ne ko sa borom ba léegi wax na ci alquran ne wal aafiina an innaasi, ñi nga xam ne waxtu bu leen nit ñi tooñee li ñu koy fajee mooy dañuy jéggalaate. mu ne ko jéggal naa la man, waaye yàlla na la yàlla jéggal itam. mu ne ko wallahu yuhibbul muhsinin, sa borom wax na ci alquran ne moom yàlla dafa bëgg ñi nga xam ne ñooy rafetal. maanaam koo xam ne dem nga ba mën a fayu, dégg nga te fayuwoo, kooku mooy ki rafetal dëgg-dëgg. mu ne ko sa borom dëgg-dëgg bëgg na ñi nga xam ne ñooy rafetal. mu ne ko demal yow gorel naa la ngir jëmm yàlla ji, maanaam yow bis ni gi tey gor nga. maanaam moom noonu la fajee meram. kon jikko yooyu noonu moom la alquran bëgg ñi dekkilaat, mooy jikko yi nga xam ne mooy jikko yi lislaam. mooy nit ki da ngaa war a nekk koo xamante ni toujours da ngay nekk koo xam ne da ngay lewet googu nag ni nga koy defee mooy nit yi mën na ñëw tooñ la, wala nit ki mën na ñëw attaqué la, wala nit ki mën na ñëw wax la loo xamante ni waru la ko woon wax. waaye yow nan nga ko war a fajee ci lislaam li ñu la jàngal mooy da ngaa war a nëbbu li nga xam ne moom mooy sa mer googu,
ba dal nga door a xam na ngay jëflante waaye waxtu boo gaawee ba profitoo rek ba say rek ba def dara rek li muy jur rek mujj gi moom mooy li nga xam ne moom mooy réccu nëbbu mer googu nekk jikko goo xam ne jikko gu kawe la ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci xadis mu ne an abi hurayrata radiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal laysa ash-shadidu bis-sur'ati innama ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci xadis mu ne abi hurayrata nettali ko yonent bi ne ki nga xam ne mooy ki tat dëgg ki ñuy wax ne mooy ki am doole dëgg-dëgg nekkul koo xamante ni dafay ndërmeelu maanaam am na koo xam ne tey boo ñëwoon wax ko dara tey moom fi muy xool mooy moom mooy kan tey dana xam ne lépp dëgg la man ku ma wokk ma xuri ko ku ma def lii naa ko fay ba wis ko ñu bëri noonu la ñuy jëflante mu ne yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam nee na nag toujours ki tat dëgg-dëgg ki am doole dëgg-dëgg nekkul kooku ndax kooku boo xoolee ba xool moom mënta sax téye boppam kon kooku amul doole mu ne innama shadidu alladi yamliku nafsahu inda al-ghadab ki tat dëgg-dëgg ki am doole dëgg-dëgg mooy koo xam ne waxtu bu demee ba mer ba ab mer jéqeeku ci xolam dafay xam ni muy contrôler boppam dafay xam ni muy téye boppam ba du def benn ñaaxum yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku mooy ki nga xam ne mooy ki tat dëgg-dëgg moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Anas nettali na mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mus naa romb ay nit yoo xam ne dañuy ndërmeelente maanaam ñoo xam ne dañuy def benn géew ñaari nit nekk ci biir di bëree wala ñuy fàddante ku mën sa morom rek daal di daan yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam romb ñuy def loolu lu mel ni bëree tey mu daal di ne ñii li ñuy def nii lan la ñu ne ko ñii de dañuy bëree am na keede mooy bërekat bi nga xam ne moom képp ku ko mës a song rek daan na la yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam ne leen xam naa koo xamante ni moo ëpp doole kii fuuf ñu yaakaar ne da leen wax am nit wala dara ñu ne ko mooy kan yow yonent bi mu ne leen waajoo xamante ni mbokkam tooñ na ko ba merloo ko mu daal di nëbbu merem not li nga xam ne mooy merem not seytaanem not seytaane ki nga xam ne moom moo ko tooñoon yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam ne kooku mooy ki ëpp doole kii ndax doole boobu ngay jaay doole jëmm kese la te doole jëmm taxul ñuy bind doomu aadama xel moo tax ñu bind ko ak muy xalaat ak xam na lay contrôler boppam parce que gis nga mala yi gis nga xar yi ñoom buñ dundee ñaari at ñetti at gis nga ni ñuy toll doomu aadama bu dundee ñaari at ñetti at day tuuti ba léegi maanaam li muy firi mooy yàlla bindu la pour nga nekk koo xamante ni da ngay ndërmeel léeg ku jug rek nga jug fàdd ku jug nga jug fàdd doomu aadama nekkul loolu moo tax yàlla bind ko li tax mu bind ko mooy xel moomu nag dafa war a contrôler li nga xam ne moom mooy jëmm ji waaye bis bu demee ba jëmm ji di contrôler xel mi nga xam ne moom li mu war a def rek jëmm ji moo koy njëkk a def dana tëb dóor ku mu war a dóor dana tëb def loo xamante ni waru kaa def ba loolu lim koy jural rek mooy ay situation ak ay problème kon li yonent bi wax rek laysa shadidu bi sura innama shadidu alladi yamliku nafsahu inda al ghadab ki tar dëgg-dëgg mooy nekkul koo xamante ni mooy kuy ndërmeel rek waaye ki tar dëgg-dëgg mooy koo xam ne waxtu bu demee ba mer dafay xam na lay téye boppam yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam nee na dëgg-dëgg kooku mooy ki nga xam ne mooy ki tar ba léegi alquran mi ngi wax ne wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa ida alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun xamim waaye nag wa ma yulaqaaha illa alladina sabaru wa ma yulaqaaha illa zu xazin azim alquran mu ne lu bon ak lu baax duñ mës a yemoo mukk lu baax dafay gën di baax di dem waaye lu bon moom toujours rek dafay nekk loo xamante ni lu bon la mu ne waxtu booy demee bay jañ wala ñu tooñ la wala nga def dara mu ne del fayee ni nga xam ne moom mooy ni gën a rafet irfa billati hiya ahsan mu ne bu dee da ngaa am koo xamante ni sax seen diggante am na nooneel bu dox seen diggante sax mu ne def ko ba mel ni sa soppe bi gën ci sa soppe yi maanaam bul nekk koo xam ne boo rombee di ko pel wala nga romb di ko xeelu wala jikko yu mel noonu mu ne bul mel noonu boo rombee melel ni ab sa soppe la boo xamante ni ku gën a tat ci sa soppe la sax alquran ñu ne ko ba loolu ñëpp dinañ ko mën mu ne nag wa maa yulaqaaha illa alladina sabaru de loolu nag ñi mën a muñ dëgg rek ñoom ñooy ñu ko mën mu ne loolu nag ñi am cër dëgg ñu nar a am cër dëgg ci yàlla ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy mën a attan loolu am na ñoo xam ne nit ñi bu leen tooñee ñoom seen xol du dal mukk lu may ne fayu nañ rek ñoom fekk fayuñu rek seen xol du dal waaye nag am na ñoo xam ne xam nañ nan lañ contrôler seen bopp xam nañ nan lañu téye seen bopp ñoom ñooy ñi nga xam ne yàlla mi ngi leen préparé la ay aljana yoo xam ne yaatu waayam mooy asamaan ak suuf
Omar ibnu Xattaab sax dafa wax mu ne man ittaqa allah lam yushfi gayzahu wa man xaafa allaha lam yafal ma yurid walaw laa yowmu alqiyamati la kaana gayra ma tarawna. Omar ibnu Xattaab wax ne ne képp koo xamante ni ragal nga yàlla dëgg-dëgg ragal dëgg-dëgg doo faj say mer maanaam saa boo meree rek faj ko mu ne ku ragal yàlla dëgg-dëgg du defee noonu. mu ne ba léegi képp koo xam ne ragal na yàlla tamit doo def lu la neex parce que doomu aadama bi am na lu muy bëgg mu neex ko te fekk neexul yàlla te nit ki saa boo bëggee loo xam ne yàlla bëgg ko rek da ngaa war a bàyyi li nga xam ne moom nga bëgg topp li nga xam ne moom la yàlla bëgg loolu mooy tax nga mën a texe. moo tax Omar ibn Khattab ne ku ragal yàlla nekkul koo xam ne dafay def lu ko neex. mu ne bu dul woon ak bis penc nag mu ne kon da ngeen gis leneen lu dul lii nag bu dul woon ak bis penc parce que bëri na koo xam ne mi ngi lewet di lewet nit ñëw di ko tooñ nit ñëw di ko saaga nit ñëw di ko wax dara lewet gi mu lewet noonu la moo tax muy lewet dafa am lu muy sóoraale dafa am maqaama yoo xam ne moom la bëgg a jot te mooy maqaama yi nga xam ne moom la yàlla jigee mu ne nag loolu nag li ko waral mooy bis penc gi tax buñ tegee jaami di leen àtte pour mu am yool loolu moo waral loolu. Omar ibn Khattab ne bu dul woon a bis penc nag da ngeen gis lu dul loolu am na koo xam ne yaa ngi ñëw di ko tooñ te doole gi mu am mën naa am yow xamoo ko waaye mën naa mën gi mën a contrôler boppam moo waral mu téye boppam. arab yi jamonoy jaahiliya benn nit dana rey benn nit benn giir yëpp benn kër benn dëkk yëpp daal di ci xeex ba ñoom ñëpp ñu rayante si benn nit dana rey nit pour ñu faj seen mer faaw ñii seen mbokk yi jug dem xeex ak mbokk ñee ba rey ñëpp door a am jàmm. islam nag moo ñëw xam nit naka la war a fajee meram nit ki dëgg-dëgg da nga war a nekk koo xamante ni da ngay nëbbu say mer bañ a nekk koo xamante ni da ngay ndërmelu toujours. yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sax dafa wax mu ne képp koo xamante ni saaga ne la wala mu ayibal la ci mbir boo xamante ni nekkul ci yow maanaam mi ngi ñëw naa la yow nangam te lim lay wax noonu yow nekkul ci yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku bu ko sax ayibal ci loo xam ne yow xam nga ne mi ngi ci moom. bëri na koo xam ne mi ngi taxaw di la xas te yow xamal nga ko sax lu ëpp moom lim lay waxal te lim lay waxal sax du dëgg yonent Yàlla moom ne nit bu ñëwee di la xasee loo xam ne yow defoo ko sax yow bu ko xasee loo xam ne sax moom la def. ñu ne ko lu tax mu ne bàyyi ko moom ak musibaam lépp loo xam ne def na ko ci yoon rek muy ñëw ci yow bu defee lu baax rek ñu versé ko ci sa compte yow moom muy continuer di xas di saaga rek xanaa loolu gënul. saxaaba yi nag loolu lañ xamoon ak taabiina yi ak mboolem nit ñu baax ñu njëkk ña moo tax nit ñu baax ñu njëkk ña mboolem lor yi ñu leen daan lor da ngeen ko daan gis waaye nekkul ñoo xamante ni suñ leen tooñaan dañuy ndërmeelu waaye boo gisee rek bu ñu leen tooñaan rek da ngay dégg ñu ne jéggal na ko da ngay dégg ñu ne baal na ko diw defoon na ko lii waaye mujjee na kaa baal loolu rek ngay dégg parce que ñoom xam nañ bu baax a baax lan mooy yokk seen maqaama ci yàlla mooy nit ñi di la tooñ ngay muñ nit ñi di la tooñ ngay muñ loolu mooy li nga xam ne mooy yokk nit ki ci yàlla. kon nëbbu mer googu dafa nekk loo xamante ni lu baax la ni nga koy defee nag mooy nga lewet benn yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam mos naa toog ak mbooloom ci benn xaris boo xam ne donte wéeru waay bi lottu la am arabi bu ñëw arabi mooy benn kaw-kaw bu jógee ko ci àll ba rek daal di ñëw ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fekk rëbboon na benn mbëtt téye ko ci loxom mu ñëw ba ci yonent bi xool ba gis ne kii mooy yonent bi kii mooy Muhammad mu ne ko man de sama nit ñi suñ ma tuddeewutoon ku yàkkamti maanaam koo xamante ni dafa xiir tool lool bu gisee dara rek day yàkkamti dem ci sama nit ñi tuddeewutoon loolu kon dinaa yàkkamti ci yow rey la yow Muhammad fekk Omar ibnul Xataab mi ngi toog Omar ibnul Xataab jug mer ci loolu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam soo ma joxee ndigal ma rey kii nii kii yow lay taxaw ñëw ba fekk la soo jotaay naan ay suma nit ñi tuddeewutoon ku yàkkamti kon ma yàkkamti ci yow rey la bàyyi ma rey kii yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nan la jëflantee ci koo xam ne nekk nga koo xam ne yaa jiite jullit ñi sa mbooloo nekk sa digg mbooloo benn waaye jógee fële ñëw naan la ay suma nit ñi tuddeewutoon ku yàkkamti ma rey la Omar ibn Khattab mer ba jug ne dafay rey waa ji yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xoolal nan la jëflante ak waa ji dafa ne Omar ama alimta anna alxalima kaada an yakuna rasulan xanaa xamoo ne ku lewet yor jukkoy lewet tuuti ko noonu mu nekk yonent ndax lewet googu noonu moom moo nekkoon jukkoy yonent yi seen jukko gën a sant bokk na ci di lewet maanaam ñoo xam ne jaam yi dañ leen di tooñ ñiy jëlele ñoom loolu moo nekkoon seen jukko mu ne ko xanaa xamoo yow Omar ku lewet tuuti ko noonu mu nekk yonent kon dara jaru ngay yàkkamti
moo tax yonent bi daana wàcc hadis mu ne innama al ilmu bi taallum wal xilmu bi taxallum mu ne xam-xam ku ko bëgg da ngay jàngantu rek boo jàngantoo bu yàggee nga xam dara nekk boroom xam-xam mu ne lewet tamit niñ koy defee mooy ngay lewet lu rek nit ñëpp dañoo am jikkoy doomu aadama nit dana la tooñ nga mer waaye pour nga nekk ku lewet na ngay def muy diw tooñ la nga dem ba am loo yëg sa xol nga contrôler sa bopp téye sa bopp nga ne ah yonent bi wax na kat lewet daal ni ñu koy defee mooy ngay lewetlu xaaral ma bàyyi bii mu sedd bu yàggee loolu mooy nekk sa jikko parce que nit ku ne rek dafa juddu yore xol bu sell buy màgg nag am na jikko yoo xam ne mooy nekk ci moom nag jikko yooyu nag bu demee ba not ko yenn not yi dégg nga rek du baax ci moom moo tax moom moo war a xool xam nan la war a contrôler boppam ba jikko yooyu noonu du ko not mu dem fexe ba moom ba mu notaat li nga xam ne moom mooy jikko yooyu noonu daboon ko te bokkul woon ci moom kon lewet niñ koy defee mooy ngay lewetlu comme li alquran wax koo xamante ni dalaa tooñ na nga nekk ba mel ni sa noon sax na nga mel ni mooy sa xarit bi nga xam ne moom nga gën a sopp Anas moom ni nga ko firee mooy koo xamante ni sa mbokk dafa ñëw tooñ la bam la tooñee na nga def nga ne ko ah li nga ma wax nii de maanaam sa mbokk ñëw wax la lu ñaaw ñëw di la xas wala mu lay wax dara mu ne ni nga ko war a fajee dëgg-dëgg ni aaya bi wax mooy koo xam ne toog na mbokkam ñëw daal di koy xas naan ko yow nangam wax ko ay wax yu bëri ni nga ko war a fajee mooy danaan ko su dee li nga ma wax nii dëgg la yàlla na ma yàlla jéggal parce que bu dee lu bon nga ma wax tam nekk dëgg ci man yàlla na ma yàlla jéggal loolu su dee tamit li nga may wax nii tamit du dëgg yow yaa ko inventé rek wax ma ay wax fenal ma ay fen yàlla na la yàlla jéggal mu ne nit doomu aadama dëgg-dëgg noonu la war a contrôler li nga xam ne moom mooy boppam moo tax benn waay ci ñu baax ña mos nañoo ñëw ne ko diw mi ngi tàbbi ci sa der diw mi ngi wax ci yow lii diw mi ngi wax ci yow lii diw mi ngi wax ci yow lii mu ne leen diw moom man ak moom yëpp yàlla nañu yàlla jéggal xam nga kan laay merloo ñu ne ko ah mu ne ki ko yebal pour mu def loolu kooku laay merloo gars yi jàpp ne dafa am ku ko dem wax kooku pour mu xas ko wala dara ñu ne ko waa moom kan moo ko digal pour mu wax la wax yi mu ne seytaane rek seytaane moo ko wax seytaane moo dem ci moom jékkal ko ay wax pour mu wax ma ko pour yéen ñi ngeen ñëw toxalal ma ko soo leen ma ko toxalee ma mer su ma meree dem attaqué ko xeex daal di dox suñ diggante seytaane moom laay merloo waaye moom doomu aadama rek man jégal naa ko seytaane mi nga xam ne moo ko yónni kooku laa fas yéene merloo maanaam ñoom expérience boobu lañ amoon muus boobu moom moo nekkoon ci seen xel yi maanaam xelu doomu aadama bañ a nekk xel boo xam ne comme xelu mala rek mel ni ab nag ku la xool ba la neexu sax nga dem mbëkk ko doomu aadama koo xamante ni julit nga ne nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy sa royukaay dëgg-dëgg nekkut noonu nga war a jëfee da ngaa war a jëf nekk koo xamante ni jégal kan ngay doon nekk koo xamante ni jëlale kan ngay doon ndax loolu la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dénkaane woon ndax hadis ñëw na an abi hurayrata radiyallahu anhu anna rajulan qaala linnabi sallallahu alayhi wa sallam awsini qaala laa taghdab fa raddada miraran qaala laa taghdab yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam abi hurayrata nettali na am na benn waay bu musi ñëw ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw ne ko dénk ma ci beneen riwaaya sax nee nañ def ne ko dénk ma te nga gàttal li ngay dénk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko laa taghdab bul di mer waa ji jàpp ne li ko yonent bi wax dafa tuuti dénk ma rek mu ne ko bul di mer mu jàpp ne loolu dafa tuuti dénk ma kay war nga waa dénk bàyyi lii mu ne ma bul di mer kese waa ji delloowaat ne ko dénk ma mu ne ko bul di mer ba mu ko waxee ba mu toll ni ñetti yoon yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam ne ko bul di mer rek parce que mer googu noonu moom mooy miftaaxu kulli char mooy caabi pour lépp loo xam ne lu bon la parce que nit ki dana toog nit ñëw wax la loo xamante ni neexu la benn ci la koy wax lim lay wax moom tay ko wala lim ko jëfee ba nga mer moom xamu si dara dafa def noonu te jubluwu ci yow nga mer ci mer ba def loo xamante ni boo paree rëccu la lay jural wala sax koo xamante ni li muy def moo ko tay kon da ngay def pour mer loola boo meree rek kon am na lu mu bëggoon kon mer googu noonu nekk loo xam ne lu baax la te mer googu noonu tax na nit fase jabar tax na nit bàyyi doom tax na nit def yu bëree bëri mer googu rek waral na ko kon mer buntu la pour bépp ay rek dafa bokk ci nga xamante ni bu nekkee ci doomu aadama bi mën na def bépp ay toog bu demee ba tëdd nelaw ba yeewu xam ne ah man kat defuma woon jàmm kon loolu képp koo xam ne yëg nga ko ci sa xol muy ab mer wala ab tàngu xol ci sa yaram ni nga war a jikkowoo rek mooy nga nëbbu sa mer googu noonu
yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñaari nit mos nañoo toog ci jotaayam ñi xasante di waxante ay wax ba yonent bi gis benn waa ji nu mu meree yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne xam naa loo xam ne su ko waa ji waxoon rek mer gi nekk ci moom dañ ñu ne ko loolu mooy lan mu ne a'udhu billahi minash shaytanir rajim parce que seytaane mooy ki ñëw di merloo nit ki pour mu jéqee ko ci kaw moromam mu ne ko su waxoon a'udhu billahi minash shaytanir rajim rek mer googu dañ ci moom maanaam dafay firi ne yow tamit boo meree del baamtu a'udhu billahi minash shaytanir rajim a'udhu billahi minash shaytanir rajim beneen xadis ñëw na tamit Ahmad nettali jëlee ci Ibnu Abbas mu ne yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam nee na iza ghadiba ahadukum falyaskut kenn ci yéen bu meree nay noppi su boo demee ba dégg lu la merloo wala lu la naqadi mu ne del takkoo noppi bañ a di wax parce que boo waxee làmmiñ dafa garaaw làmmiñ lépp lu ci génnee rek dootu dugaat kon da ngay fexe am noo contrôler sa làmmiñ ba doo génnee ay bomb yoo xam ne dootoo ko mën a jëlaat te rëccu rek la lay jural mu ne kenn ci yéen bu meree nay noppi kon dafa bokk ci ni ngay régler sa mer boo meree pour nga nëbbu ko nga takkoo noppi ba léegi yonent bi wax na ci lii nëbbu mer mu ne nit ki bu meree mer ci seytaane la jógee yonent bi sax wax na feneen mu ne mer dafa mel ni ab xal boo xam ne dañ koy taal ci biir doomu aadama mu ne xanaa xamoo leen nit ki bu xanaa gisoo leen nit ki bu meree bët yi ni muy xonqee ak law daaj yi ni muy yëngatoo di fuux-fuuxi xanaa gisoo leen loolu ñu ne ko waaw yonent bi ne nit ki su meree mer googu ci seytaane la jógee te seytaane ci safara lañ ko bindee te safara ndox moom moo koy fay safara boo xëppee ndox rek mu fay mu ne kon kenn ci yéen bu meree iza ghadiba ahadukum falyatawadda kenn ci yéen bu yëgee ci xolam ab mer ni mu koy bokk na ci li koy faj mooy mu dem jàpp toog nit tamit bu meree bu fekkee nga taxaw mën nga toog bu fekkee nga toog nga tëdd jar na sax boo meree nga dem tëdd nelaw dalal sa xel bàyyi ba yeewu door a mën a comprendre dëgg-dëgg la moo xew parce que jamono yooyu noonu lu tax sa xol bi di mer mooy li muy dajee loolu la attanagut li muy ñàkk attan noonu mooy waral muy jëg saay rek réagir def benn affaire boo xamante ni bu paree buñ ko waxee yaa ko defoon sax mun na ne ah loolu moom dama meroon rek loolu rek lay wax parce que mer gi wax na dëgg mer gi moom mooy li ko poussé loolu jamono yooyu seytaane moo nekk ci ginnaawam di fooyee xelam bi seytaane moo nekk ci moom di ko jañ pour mu def li nga xam ne moom mooy yenn yi du affaire yi bakkan parce que nii dana mer def loo xam ne neexu ko kon loolu mooy li nga xam ne moom mooy mer nekk na loo xam ne lu bon la pour koo xamante ni da koy def ba pare di ko taxoo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba muy oote jëmee ci yàlla dafa nekkoon koo xam ne ku mënoon a lewet la ba yàlla wax ko ne ko walaw kunta fazzan ghaliza al qalbi lam faddu min hawlik mu ne ko yow Muhammad soo nekkoon koo xamante ni merkat nga nekk koo xamante ni ku bon xool nga ku wow xool nga mu ne kon sahaaba yëpp danañ puus ci sa côté kenn du des ak yow waaye lewet gi nga lewet moo waral dégg nga ngay jëlale buñ la toonee ngay jéggale lewet googu noonu moom mooy li nga xam ne mooy jikkoy lislaam lewet googu mooy li nga xam ne moom la yonent bi meloon lewet googu moom la sahaaba yi meloon ba ci ay buur ñoo xam ne demoon nañ ba am doole waaye bu leen nit ñi tooñee wala dara danañ ko mën a faj ak seen loxo waaye ñu téye seen loxo ngir lan ngir nëbbu seen mer ngir lan ngir xeex ak li nga xam ne moom mooy seytaane parce que seytaane moo nekk ci ginnaaw mbir yooyu yëpp te seytaane buggul lu may doomu aadama yi teqali ko buggul lu may dugal nit ñi ci ab guuta dafa lakk ba pare bëgg nag tàbbal ñu ci lakk boobu te loolu ñun ñëpp war nañ kaa bañ a nangu war nañoo xeex ak seytaane moom xeex ak suñu bakkan yooyu noonu delluwaat ci li nga xam ne moom mooy jikkoy lislaam delluwaat ci li nga xam ne moom mooy jikkoy alquran delluwaat ci li nga xam ne noonu la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaree noonu la yàlla waxee ci alquran ñu delluwaat noonu ma ngay ñaan yàlla may jàmm bañ xam ne jàmm la yàlla wàccee teraanga ci dëkk bii nii yàlla def xale yi ñu nekk ay borom xam-xam yàlla def fi ay borom xaalis yàlla def fi ay ministre yàlla def fi lépp loo xam ne naataange la rek yàlla suñu borom pour mu def ko fii nii du dara ci moom yal na ko yàlla def wax nañ ne ajuma heure na ko ñaan surtout fi imam bi di toogee da ngeen ñaan yàlla dugal ne yàlla dana ko nangu bisaqwa wa ibtigaa il wasila wa haddana ala talabi darajati rafiati lahu wal fadila amarana amran bada fihi bi nafsi wa sanna bi malaikati qudsi wa sallasa bil muminina min jinnihi wa insi وقال تشريفا لنبيه وتكريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وروى أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها 10 وفي رواية من صلى علي 10 صلى الله عليه 100
ومن صلى عليه 100 صلى الله عليه 1000، ومن صلى عليه 1000 زاحمت كتفه كتفي على باب الجنة. فعليكم بالإكثار من الصلاة على النبي شكرا، تجدوا ذلك عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي اللهم عن صحابته وخلفائه الراشدين الهادين المهتدين، الصديق الأكبر سيدنا أبي بكر المنير الأنور، وعن سراج أهل الجنة الناطق بالصواب شهيد المحراب أبي حفص سيدنا عمر بن الخطاب، وعن منفق الأموال في رضا الرحمن أبي عبد الله سيدنا عثمان بن عفان، وعن باب مدينة العلم ليس بني غالب أبي الحسن سيدنا علي بن أبي طالب، وعن ستة الباقية لا زالت إلى العلا راقية. اللهم انصرنا بهم وانصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين. اللهم أهلك من كان في هلاكه راحة للمسلمين، ودمر أعداء الدين، واكتب السلامة والعافية لجميع المؤمنين، ونجنا من كل بلاء وربا وغلاء وطاعون وزنا ووباء. طهر من جميع ذلك بلدنا خاصة وبلاد المسلمين عامة، واغفر لنا ولوالدينا ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإيمان، وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد، اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد، اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وأقم الصلاة.